asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon ñu ñëw ak yéen ci njariñu ñaari mbir yoo xam ne ni Sëriñ Tuubaa wax na ca muy nettali boo xam ne ni dañ ko sukkandikoo fu wér. nettali bu njëkk bi nag ki ma ko nettali mooy Sëriñ Saaliwu Mbàkke moom Sëriñ Fàllu Sohaybu. moom ki ko nettali nee na mooy Sëriñ Mbay Jóob mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Saaliwu ca Mbuur, nekk ku yàgg ak Sëriñ Saaliwu te jaxasoo ak moom lool. man mii di wax dem naa ba Mbuur fekk ko fa, muy ku dëggu te maandu. nee na sëñ Mbay Jóob moom mu nekk Mbuur, nee na ko jamono yi ñuy nekk Mbuur dañ daawut naan kafe ñoom waa daara ji, ndax attaaya lañ daan jëfandikoo. waaye bis la fa Sëriñ Saaliwu ñëw ëndaale kafe gu bari ni leen dama bëgg ngeen di ko jëfandikoo léegi, ndax dama demoon ci Sëriñ Amsatu Jaxate mu nettali ma ne ma dafa am bis mu xëy si ci Sëriñ Tuubaa. sëriñ bi ne ko Amsatu naan nga kafe? nee na mu xaw a nakk-nakkal. sëriñ bi ne ko am na leen lu jar xëy te naanoo ko? mu ne tekk. sëriñ bi ne ko am dafa jàppandiwut? mu ne ko waaw daa mel ne dafa jàppandiwut. sëriñ bi ne ko ndax am nga ñaari mbubb? mu ne waaw. mu ne ko kon demal wecciku menn mi te wute ko. nee na bi mu génnee am ab diir dellu si waat. sëriñ bi ne ko yow moom gaaw ngaa dellu si di? mu ne ko ah moom de xam naa ne barkeb ndigal gi nga ma ko digal feeñ na ci, ndax ba ma génnee rek laa gis koo xam ne daa mel ne man la doon xaar, ndax fay na ma ca loo xam ne wute naa ca kafe ba faj ci yeneen i aajo. sëriñ bi ne ko boo gisee ma di leen ci xiirtal kat li ko waral mooy liggéey bi ma doon liggéeyal sama borom ca Gabon, fay na ma ci loo xam ne bam ma koy fay am na ci loo xam ne da koo jaarale ci kafe, moo tax ma bëgg ngeen di ko jëfandikoo ngir ngeen jot ca fay ga. Sëriñ Saaliwu moom Sëriñ Fàllu Sohaybu moomu tamit di sama xarit, nettali na ne ma Sëriñ Xéeri Jaxate moom Sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ko ne ko Sëriñ Amsatu Jaxate baayam nettali na ko ne ko Sëriñ Tuubaa mas naa toog ak Sëriñ Amsatu ba tey. sëriñ bi di xel kafe ne ko Amsatu man de sama kafe am na loo xam ne bu ma ko ci defoon yëfar yëpp tub. daa di ne ko sama kafe nag tuddut kafe, yakuful abda maa laa yaliixu bihi la tudd, mooy day fegal jaam bi lu yellut ci moom. sëñ Amsatu ne ko kon de Mbàkke sa kafe de bëggoon nañ ku ñu ci dimbale bañ xam ku ko bëgg am nooy def ba am ko. mu ne ko waaw waaw, tàmbali saa booy tàmbali rek saaf gaag segg baag looy tàmbali rek ngay wax bisimillahi, te boo saafee ba noppi ba dëbb bala ngaa segg nga jàng faatee benn yoon, bàqara ba muflixoon a ñetti yoon, tifli ko ca sunguf sa. booy xelli ak looy def rek nga wax bisimillahi. loolu de ku ko def da nga am sama kafe. daa di ne ko kafe de sama borom may na ma ci loo xam ne mbooleem ñi weddi yàlla te ñuul suñu jaamoon yàlla yool bañ cay amee sama borom defal na ma ko ci kafe. mbooleem ñi weddi yàlla te weex buñ jaamoon yàlla yool bañ cay amee buñ jaamoon yàlla sunu borom defal na ma ko ci attaaya. daa di ne ko waaye tamit sama attaaya ku ko bëgg looy def da ngay wax bisimillahi siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ilallahi tasiru lumur. loolu ku ko def da nga am sama attaaya. te boo xoolee sëñ Mbay Jaxate foofu mu nekkoon ci Xuru Mbàkke am na benn commandant wala benn commissaire bu tudd Koli, daa nekkoon ko soxor lool te daan tegaati fitna. sëriñ Mbay Jaxate am bis mu ñëw ci sëriñ bi di ko kalaame naan ko daal na nga ñu dimbale ci moom Koli moomu, ndax fitna ji daa bari lool. waaye booba daa fekk sëriñ bi di xel kafe, waaye daa xelle ab kaas jox ko ne ko la ko fay jëlee def naa ko ci kaas boobu. nga xam ne dafa naan rek dellu. ba mu delloo rek lañ xamal ne Koli déplacé nañ ko. moo tax nga dégg ca way wa sëñ Mbay Jaxate naan sa benn kaasu kafe daa dàq ab commissaire aku commandant kay follee ka sànk ka tëj. sa benn kaasu kafe daa dàq ab commissaire aku commandant akay follee ka sànk ka tëj. beneen nett li bi ci mujj mooy joué katu film bu mag boobu di Steven Seagal. am na benn xaritam bu ñaan Abibu Fay moom daa ànd ak Youssou Ndour, nga xam ne Steven Seagal moomu ab acteur la. daa amoon feebar boo xam ne nii toog na lu yàgg du ñàkk, dem ba daal bu yëfi yàggee léegi mu faatu.
Abibu Fay ne ko kaay ma yóbbule ci sama sëriñ ba bi mu ñëwee wax ko sëñ Saliou kii daal daa feebar boo xam ne ni daa mënta ñaq te buñ ci tegee ab diir mën naa faatu. sëriñ bi daal di am ko woo xel benn kaasu kafe jox ko nga xam ne ca saase rek la ñaq. kon loolu la ci loo xam ne nii ay njariñ la ci kafe ak ataaya képp ku ko dégg man koo jëfe te man koo jariñoo te ñaanal ñi nga xam ne ñoo nettali bi muy càllalu gu wér ba agsi ci ñun ñëpp yàlla faj seen aajo guddal seeni fan te waral leen barkeb sëriñ Saaliwu barkeb sëriñ Touba barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.